jur njariñ ñàkk gaa jaamu di ñu jural lor ku dul sunu borom subhanahu wa taala. noo ngi julli ci yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallama mi nga xam ne mooy sunu royukaayu képp ko yàlla na mu ci moom ak texe. bokki jullit yi noo ngi ñaan bu baax borom bi subhanahu wa taala mu yërëmal nu sunu way dawlu yi, jéggal leen seeni bàkkaar te defal leeni xéewal foofu ca barsax al muhammadiya. di ñaan bu baax ñun ñi nga xam ne ñoo fi desandi noo ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala mu saxal ñu ci ak njub ba keroog ñu di leen fekk. bokki jullit yi noo ngi dénk sunu bopp di leen dénk nañu ragal yàlla borom bi subhanahu wa taala, góorgóorlu bu baax ci ay ndigalam tey wattandiku ay tereem. ki ragal yàlla kooku mooy ki texe. képp koo xam ne it nag dafa sooy kooku mooy kii mooy borom bi subhanahu wa taala. tey nag topp ay ndigalam ndax ci la ngërëmam nekk, tey wattandiku nag mbewte mooy topp sunu bakkan, ci la ak réer nekk. noo ngi ñaan bu baax borom bi subhanahu wa taala mu dolli ñoo defal tawfiix ba yaakaar yu ñu am ci moom ci di ko jaamu yàlla dimbali nu ba yàlla bu yaakaar ji tas. mbokki jullit yi noo ngi leen di ndokkeel ci weeru tedd wi ñu dugg di dul hiqda, mooy fukkeelu weer ak benn ci at mi nga xam ne ci la ñu nekk muy atum jullit ñi di atum gàddaay gi. ñu toll ci fukkeelu weer bi ak benn, tey jii di benn fan, waaye nag mu bokk ci ashurul xurum, weer yi nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala moo wax ne weer yu nu barkeel la. inna iddata suhuri inda allahi isna xasara shahran fi kitaabillah yawma xalaqa samawati wal arda minha arbaatun xurum. arbaatun xurum ñeenti weer la yoo xam ne dañ koo génnee ci fukki weer yi ak ñaar. borom bi subhanahu wa taala wax ne fukki weer ak ñaar laa bind, waaye nag dama cee génnee ñeenti weer yoo xam ne man dama leen a warmaal. ñeenti weer yooyu nag weer wi ñuy dugg tey daf caa bokk, muy sul hiqda ak sul hijja muy weeru tabaski ak muharram ak it ak rajabul fardi, rajab gi nga xam ne dafa beru. ñeenti weer yooyu mooy weer yi tedd yooyu, ñu war koo bàyyi xel bu baax, ndax ab jullit buy jaamu yàlla daa war a fexe ba jaamu yàlla gi bari njariñ. mooy daa am weer yoo xam ne wala bis yoo xam ne boo ca eggee say tiyaaba dañ lu koy fulal. kazaalika léegi nga dégg ñu ne promo am na, nga profité jënd lu bari, waaye jaamu yàlla gi noonu la demee. li ngay def ci weneen weer ñu fay la ci benn wala ñu fay la ci fukk, boo ko defee ci weer yu tedd yi mën na la ko fay ba téeméer, mën na la ko fay ba junni. loolu nag baax na ñu xam ko te di ci yokk suñuy jaamu yàlla di ci gën a góorgóorlu. weer yi ñu nekk nag mooy as-suhurul hajj, mooy weer yi aj màkka. weer wi boo gisee mu gën ci weer yi aj màkka da cee ne mooy ñetti weer yi nga xam ne ñoo toftaloo. te nag la ci ëpp solo nag ci weeru tabaski lay doon, waaye nañ xam ne ci weer wi lay tàmbali jeex ca weer wa ca gannaawam, nga xam ne weer yooyu ci aj màkka lañ leen xamee. loola tax na suñu borom barkeel ko ba tax na képp ku ciy def lu baax suñu borom subhanahu wa taala da la koy fulal. borom bi subhanahu wa taala da la koy fulal. kon nañ ci gën a góorgóorlu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. mbokki jullit yi dañoo nekk ci jamono ju xat, jamono joo xam ne xataay bi kuy seetlu yaakaar naa moo koy mën a xam. dund gi gàtt na te itam adduna ñàkk na solo, tey nit ñi fuñ mën a toll ñu ngi koy gën a bëgg. waaye nag am na solo ci genn côté moom adduna, waaye nag ñàkk solo gi ëpp. Yonent saa sallam dafa wax ne adduna suñ borom daf koo peese ak laafu yooyu wat ko mooy mu ëpp ko, ñu xam ne adduna amul solo. waaye nag li muy ñàkk solo di nit ki di nekk ëllëg fi la koy fàggu. kon am na solo ci côté, waaye nag ñàkk na solo ci côté. boobu tax fii ma ataaka allahu daaral axira wala tansa nasibaka min ad-dunya. suñu borom nee na ngeen di bu leen fàtte seenu cër ci àdduna, waaye nag na ngeen di bàyyi xel nag àllaaxira te gënal ko. waaye nag
bul fàtte sab cër ci àdduna. kon àdduna day wane ne am na solo ndax ci li ñuy fàggoo ëllëg nañuy mën a nekke te loola du jaa suñu borom bind na ko ba noppi. kon jàpp naa ne lu mat a bàyyi xel la waaye nag sàggan gi ëpp na ci nit ñi booy bàyyi xel rawatina jamono ji nga xam ne jamono yi waar la waroon a doon waaye sàggante gi ëpp na lool te jàpp naa ne ajjuma ji jot ay may dañ taxaw ci masaajid yi di waare waaye li ëpp ci nit ñi dañuy dëddu li ñuy wax li ëpp ci nit ñi dañuy dëddu li ñuy wax li ëpp ci nit ñi dañuy dëddu li ñuy wax li tax ñu koy dëdd lu mu doon loola mat naa xool atazunnuuna annakum fi dunya muxalladun ndax dañoo jàpp ne adduna moom dañ ciy sax rek jëm fu kenn xamul wala boog dañoo jàpp ne faatu daa amul wala boog dañoo yaakaar ne la ci gannaaw faatu moom amul lu ñuy gént la. am na ñu yaakaar ne nit ki bu faatoo rek jeex na waaye demewut noonu mbokk jullit yi kenn ku nekk sa mujj mooy boo faatoo ci la sa yawmal xiyaama door a taxaw idil xiyaamatu xiyaamataani suxra wa kubra ko sëñ Tuubaa waxe ci ay mbindam képp ko faatu rek sa yawmal xiyaam taxaw na loola la muy wane mooy ne yawmal xiyaam mooy dund ga nga xam ne mooy dund ga dëgg kon loolu mat naa bàyyi xel di ko xalaat te bañ koo sàggane àdduna solo si bariwul kenn ku ne si ñun amoon nga ay maam yooyu amoon nañu ay maam yonente yi jaar nañ fi ba jàll waaye nag xeet yu njëkk yi jaar nañ fi ba jàll ñun ñi it noonu lañ koy jaaree rek jàll diggante bu gàtt la boo xam ne ku ko du xalaat xañ na mën na laa yóbbu ci lu bare bari kon loola mbokk jullit yi mat naa bàyyi xel bu baax suñ ci wax day wax ne àdduna fasu naaru góor la boo xam ne kenn ni nga koy yafalee rek noonu la lay toroxale moom saa boo ko gënee bëgg mu gën laa wan gannaaw nee na it fasu naaru góor la boo xam ne da nga koy yafal ba mu rëy waaye nag doo ci war mukk daan na wax ne it àdduna na ngeen xam ne ki ko gën a bëgg kooku lay gën a wan ginnaaw ñett ngi nii duñ ko jot boo koy dàq doo ko jot waaye boo ko wanee ginnaaw yi nag doo ko raw àdduna daf caa bokk ak jigéenu ko takkandeer loolu la waxoon ne boo koy dàq doo ko jot mukk ci àdduna waaye nag boo ko wanee ginnaaw nag doo ko raw kon loola jàpp naa ne war naa tax ñu xam ne solo si bariwul kon nañ gënal dund ga nga xam ne du jeex mukk ci àdduna maanaam dund ga nga xam ne du jeex nañ ko gënal ci dund gi nga xam ne day jeex tey bàyyi xel bu baax suñu borom ak yëg la soxla fi ñun ak yëg kenn ku nekk suñu borom li mu bëgg si yow mooy ak yëg boo ko yëgee rek defal nga ko lépp ndax suñu borom doo ko jox mu lekk doo ko jox mu naan doo ko jox alal doo ko jox dara mënoo koo jëriñ dara kon jàpp naa ne li mu soxla si ñun mooy ak yëg gën a mooy saa bu soxlaa nga bàyyi mboolem la nga daan def lépp te dem won ko ne ko maa ngi nii loolu dong la soxla moo tax day wax ci alxuraanu karim daan ne seen dund gi bu leen ma ci boolewul seen dund gi du neex dama ciy xëpp suuf wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka bu leen ma ci boolewul rek ma xëpp ci suuf xëpp ci jare ji suuf ba dootu leen ko mën a jariñoo moo tax ñi la gën a bëgg àdduna gën koo jekku ñoo la gën a sonn ñoo la gën a bari ay yitte loola lenn la ci wane wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka tey tam nag bu yawmal xiyaamee wa naxsuruhu yawmal qiyaamati a'ma maanaam bu la adduna gënalee àllaaxira bu yawmal xiyaamee sunu borom bu lay dekkal daf lay gumbal maanaam day jël say bët gumbal li ko waral mooy kii adduna képp moo ko ñoroon a'ma da lay gumbal bu ko defee nag yow da nga koy laaj naan ko man de ba may dund dama daan gis lan moo tax ma dekk gumba li ma sortani ya a'ma wa qad kuntu basira lan moo tax ma dekki gumba te ba ma daan ne ci àdduna dama daan gis suñu borom ne ko da ngaa wanoon ginnaaw samay bëgg-bëgg xaala kadhalika atatka ayatuna fa nasitaha wa kasalika al yawma tunsa dag maa fàtte woon kon mbokk yi ñun buñ fàtte yàlla ndax moom kat boo ko fàttee mu fàttelu say mbir waaw du ko fàtte waaye da koy fàttelu kon nañ ko gën a bàyyi xel bu baax gën a góorgóorlu jaamu yàlla gi ñu gën cee bàyyi xel bu baax ba ñu topp àdduna ba ngopp ndax àdduna xat na yitte yi bari na te day gën a bari te amul jenn yitte joo xam ne dana faju yitte ju dem jeneen yitte daal di ñëwaat
kon nag nañ bàyyi xel bu baax a baax a baax bis boobu yi nga xam ne moom lañu war a dajeeg suñu borom subhanahu wa taala te nag du jaas ñun ñëppay dajeeg moom. tey jii bis bu set nga dégg ku wàccub liggéey waaye kenn du xalaat ne moo cay topp kenn du xalaat ne moo cay topp te pourtant ku ne ci ñun mën na caa topp. ñu bàyyi xel ne waxtu wi ngay toog di dund waxtu wi balaa waxtu wee dellu siwaat maanaam diggante boobu yow mën na laa fekk ci biir suuf diggante bu gàtt lay doon mën naa toog di wax ak yow nii léegi waaye balaa ngoon a jot yow mu fekk la ci biir suuf mooy diggante bi dara dafay xajut kon diggante boo toog ba sam xel di dara rek jàppal ne am na ko xam ne am xelam dalul loola nag noonu la ñuy waajalee yowal xiyam Sëñ Tuubaa daa laajoon maam Cerno nan ngay waajalee dee mu ne ko damay def ne su ma xëyee damay jàpp ne du may yendu saa bu ma yàlla dimbalee ba may yendu ma jàpp ne du ma fanaan sëriñ bi ne ko yow de daal nga xel lool man de ni ma koy waajalee mooy noogu génn damay jàpp ne balaa duggaat faatu ñëw nooyu gu dugg damay jàpp ne balaa génnaat faatu ñëw ndax moom ci mbetteel képp lay ñëwee ci mbetteel képp lay ñëwee Yonent salaam nee na bu faatu buy ñëw am na ñoo xam ne dina ni fekk ca marché ba ñuy jaay am na ñoo xam ne day fekk ñu xëcc ay tiise ba war a dagg am na ñoo xam ne dina ni fekk seen yittey bopp loola mooy ne buy ñëw rek ci mbetteel lay ñëwee saa buy ñëw ci mbetteel lay ñëwee kon nag ki nga xamante si ni yeewu na mooy ki nga xam ne jamono ji nekk mi ngi ci am xelam bu nekkee sam xelam nag sam xel jamono ji nekk daf lay dimbali mooy dina la tax doo wax loo wurta wax doo def loo wurta def doo dugg ci loo wurta dugg doo dem foo wurta dem saa bu nekkee sam xel mën na laa dimbali ba yow moom sa adduna mën naa jag kon saa boo gisee nit mu toog ci am mbedd di nekk ci derub kenn diggante boobu fàtte na yàlla saa boo gisee nit muy wax lu dëgg diggante boobu fàtte na yàlla saa boo gisee nit ki muy rambaaje diggante boobu fàtte na yàlla waaye saa boo ko fàttewul rek na nga xam ne yow yàlla mën na laa dimbali ba sa dund nga mën koo jeexal ci lu neex borom bi subhanahu wa taala yàlla dimbalanu ba ñuy nekk ci li ko neex di fàttalente nag bu baax ndax doomu aadama yàlla da ko bind ci muy fàtte sumiyal insaanu insaanan li kasrati nisyaani yi doomu aadama yàlla da ko tuddee insaan jógee ci baat bi firi nasiya mooy fàtte na kon fokk ñu di ko fàttali saa boo ko fàttalee nag ki nga xam ne xolam mi ngi dund moom dina si jëlee ak waaru moo tax suñu borom ne ko fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin del fàttalee rek saa boo fàttalee ñi nga xam ne seen xol mi ngi dund moom dinañ ci fàttali ko te diggante boobu dana leen jariñ kon yàlla na suñu borom bokk ñu dimbali bokk ñu aar bokk ñu sàmm waaye nag saxal ñu si ak njub nag saxal ñu si ak jaamu yàlla ba keroog ñu koy fetti rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama tawil lana umrana sahhih lana badana wa hab lana rusda wa tawfiqa ya allah wa dammiran kulla a'da'in tudirru bina qabla al wusuli lana ya allah ya allah yaghfirullahu li wa lakum wa li sa'il muslimina amin